mi ngi noonu kon kii di réewum Iran nag moom Donald Trump daal di nay wax ni moom dafa bëgg a amal ay waxtaan diggante moom ak ki nga xam ne moom moo di réewum Iran ginnaaw ba nga xamante ni daal di nay wàññi dooleem foofe nga xamante ni moo aju ci wàllum uranium bi ci boppam. naka noonu tamit kon Iran moom nee na pare na pour ubbi ay buntam pour waxtaan ak ki nga xamante ne ni moom moo di ñi nga xam ne ñoom ñooy gàlloo mbir moomu moo di wàllum négociation yi waaye nag comme ni nga xamante ni noonu la dëkkoon a demee nee na négociation yi du demee noonu ndax itam négociation yi bi ci jëkk moo di ni li nga xam ne moo aju ci wàllum uranium ci boppam ak itam yefal gañ koy yefal nee na loolee mayul kenn mu daal di ci dugg ak moom ci waxtaane ko li nga xam ne moom moo di nucléaire bi nag nee na nucléaire boobee la ñu ca wax ñoom leer na moo di ni ñoom duufewuñu nucléaire boo xamante ne nii dañ cee fas yéene faagaagal ay doomu aadama waaye liñ ci def mooy li nga xamante ni moo di protéger seenum réew ci boppam.